Cheikh Ibra dafa nek ci avant-garde xamone ngeen ne coronavirus la xawm xamone ngeen ne waxon na ah bon wa jangok de gaay wax yeb ken musu ko xam xam nga num ko tudde won yel bu kat bi yel bu yegg la ko degon ci mag ni na yel bu kat bi dana ñew de dana jëk ñew jakarlo yeen seigne fallu mbawor waxtan nañ ci kéro bu ñëwé da fi fekk ku ko mëna tinu mu tinu ko mu delu té du ngeen ko yëk motax nitu yalla yi nañ leen fonko dé lé la ñu tinu ñu lo xamné li kenn du ko yëk ñun ñom la yalla rus dé té ñom lañuy fonto légui néna bu delu sé ah dana am ku ko tinu waye dana du mëna ñakalal ñenn ñi waye néna nak yoon wu mu jiw bu ñëw day yor balé Cheikh Ibrahim day yor as mbalé yor taxas yor ndox né taxas gi lay tejé jakkay fal ndjaga moko waxon dé Allahu akbar né di ngén dem bañu dox sen digënté kër yi ngén di jamo yal waye luñ ci djublu néna balé gi cialé balé lepp lu amul ndjar raxas gi cialé raxasi ñepp bañ sét yël bu kat bi Action in Holo Tony, you want to go soof. Lean you to the Musuba New Tony Bumamat, Nipping in a shell. Bobak legged again figure aggression. Well, of new nude. Gonna in your fab dinner rain. Then your neck to your bed, banyan deva. Make at yalla in it. Young than my yalla opinion. Jack in the neck and neck. Té jakk yoyu kenn ñimeu ta wax ndax jakk yoyu du jakki sun borom julit da wara xamé barabu sun borom ak ñak lu fudul barabu sun borom té ci alquran la koy waxé dé alquran dafa am jakk yu mu waxon wala zina takhazu masjidan dirara wa kufran wa tafrihan bayna al mu'minin wa irsadan liman haraba allah wa rasuluhu min qabl lan lañu lay wala yakhlifuna in aradna ila al husna wallahu yashhadu innahum lakazibun la taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taqum fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wala yuhibbu al mutahharin ولا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبه في قلوبهم الى ان تقطع قلوبهم لو يالا موجي نيوم من هار به في نار جهنم يالا نين امنا جاك يو خامني داماي ديكال نيكو سامبون اك نيوم بوم خلين سي جهنم تا لول استوار لا لزين نيغا خامني اتخذوا مسجدا نيغا جابي جاك يي رك ديران دي لورنت رك من خمنا امام بو خامني امام بو ماك لا sama nijaay la man mi di wax ak yeen fi ci dakar dañ ko liggeeyoon ci juma ji liggeey bo xamne fam ci tege tankam rek day melni pousso lañ koy jam ce ginnu juma ji du deñ mu doon asgor weye ko ba moko ray ce ko ko def kat mu ngi ci ginnawam na Allahu akbar diraran wa kufran da ngay gis ko xamne mo gëna riir ci aduna xamul ci diine dara te mo yor baat ci jakka ji masjidu dirare mom donatu neegu bi yalla ngok wa tafrihan bainal mu'minin neena juma yoy tekkale julit ñi liñ ci jublu juma jakkay diiw ngek fi ku sol yeri yu bobu do fi julle ku amul sikim do julli fi ak denga ku bok ci nangam do julli fi ak kuy wax bismillahir rahmanir rahim do fi julli ku dul tambale alhamdullilah do fi julli nangam lu nek ñu wax ko ba mu jigi ñi di julle fi te innal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada waaw mu ne wa tafrihan bainal mu'minin jakka yu ci bari taxale julli ñi lañ ci jublu ba waxe ñu ne duma julli ci jakkay nangam kene duma julli ci jakkay nangam kene gemuñu diw motax duma fa julli kene gemuñu diw motax duma julli fe te ñu ne neegu yalla la cheikh ibrahim xam nak bako waji ne fal dañuy tawax neegu yalla
monoko da nga nan tabax buñu tabax tuddé ko yalla way neegu yalla di ibrahim fall ñaar la ci xam birub julit ak xolof ko gëm yalla birub julit wa néna bo gisé yalla bind bir cheikh wara né mu bind bir ba nopi def ko am pax da bëgg ko ko ci défal ba pax rek ané ci bir nit ne kon paham la mum créé lu ci waye def mom nga ko def ne a fofu di neegam la dan ni ak xol julit bu gem yalla sa boko def fek fa yalla cheikh wara ne lol la xam ci neegu yalla de waye nak tabax buñ tabax tuddé ko yalla xam na ko té lolo fa bari de wa irsalan liman harama allah wa rasuluhu min qabl alquran day évoluer jakka ja lakh wayo ko weddi won yalla ciep jeuk lay don moko xamne ci ngonem lu massa naqari yalla moko jite ah dem ba aduna beugatuko tankay neexatul nopi neexatul beuti gisatul bu baax jigen ñu soxlaatuñ ko baretul ay nelaw mu sonu dem dekk ja jakka ja te kat ko mas di xex l'islam mo la jitt moy and ak yow da bo len waxe alquran neena wala yahlifuna in aradna ila alhusna dañu lay kat nan djublu ñu ci lu dul rafet tek yu bari yalla neex wallahu yashhadu innahum lakadibun yalla neena dañuy fenn de li ma len wax na mu ci suratu tawbati alquran dem len ci suratu tawbati di ngeen ko fenn kon nak la taxum ha mudane yent bi la taxum fi abadan bu ca taxaw mu jakk bu ca taxaw muk kon de ke amna jakk yo war taxaw yo war taxaw ginaaw dañ ne dañu roy sidina muhammad la taxum fi abadan ñu ne ko wa jakk ju ñu taxaw jum wara don motax señ mën taxam yalla na fi yag allahumma amin sun borom ne la masjidun ussisa ala taqwa min awal yawm haqqu an taquma fihi ñu ne ko lutax mu ne fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin juma ja nga xamne bis bu jekk bañ ko tabax ragal yalla kep tax ñu samp ko do juma rek ka jara taxaw ñu ne suñu borom luy mandar gam mu ne fihi nek na ci biram rijalun gor ño xamne yuhibbuna an yatatahhar ñu bëgg ak lab lañu tella wallahu yuhibbul mutahhirin señ touba ne wa tashbitan fihi jama'at tuhi hatat as-salawat al-khams batu da'ban jema ci neexna da'ban ya hakim malako wax moto bañ waxe seigne muntakhane fukki nit ak ñaar ci la tambale jumaay to ken duko seigne touba moone wal tashbitan seigne bi jangna arab wal tashbitan nun gogo nunu degeural da lam ge lam hatat seigne touba deg wal tashbitan nak ma saxalal fihi ci touba juma joj ñu fay tabax te kat bimu koy bind demagul ci geejgi jamaatan tu khim mbolo mo xamne dañuy taxawal as-salawat al-khams julli jurum da'ban ya hakim ba faw bu mu ñak de jeyal motax mën len fuk ak ñaar ci lek juma tambale dandante len te julli rek